mbokk yi nuyu naa ñëpp. am na jigéen ñu ma yónnee ay laaj, ay jigéen yu bari dañ la koy faral di laaj sax ci wàllu xeetu donj yi nga xam ne yenn saa yi ñu yëg ko ci seen wen yi ay bul nga làmb sa wen daj ci donj mu jaaxal la lool. il faut ñu leeral nag li ci ëpp du lu garaaw. am na li ñuy tuddee fibroadénome nga xam ne moom it donj la ci donj yooyu di nekk ci wen. moom boo ko laalee dafay mel ni lu liis, lu xaw a tax waaye dafay ron te du métti. am na li ñuy tuddee kyste mammaire, moom dafay sensible, da ngay am yëg-yëg boo ko laalee danga xaw a sax métti. lépp ci ñi mi dal ci jigéen ñi mooy jamono ji ngay waaj gis mbaax. waaw boobu sax mën na ni mi ñëwee mën na demee noonu. am bi ñuy tuddee abcès nag wala mastite, kooku taabu wen la, moom day métti yenn saa yi wen yu xonq cooy, yenn saa yi sax mu dem ba sa yaram tàng. waaw kon yooyu foog ñu ràññee ko. kon donj yooyu di nekk ci wen, surtout nag jigéen ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw, di cëpp du lu garaw. waaye comme que dafa am saay-saay bi nga xam ne dafa am sonnal jigéen ñu bari tëral leen, commencé CA jeexee CER, mooy ngal gu nga xam ne mooy jàpp wen. waaw kii duma bàyyi. waaw ngal googu nga xam ne mooy jàpp wen, moo tax loo yëg ci sa wen rek dawal dem seeti ko. loo yëg ci sa wen rek demal seeti. waaw boo demee li cëb dañ la naan lii du dara, 80% yi du dara, waaye dem xooli sa bopp rek moo gën a wóor. buñ ci gisee li ñuy ragalit dañ koy teel a gis rek ñu faj ko nga am jàmm. ndax bi nga xam ne moom la ñuy ragal te sonal jigéen ñi ci jamono, li koy waral mooy cellules yi ñooy jékki-jékki, say cellules yi ñooy jékki-jékki mel ni lu rakkaaju bëri lool. waaw bu ko defee am na ñoo xam ne daan métti, seen wen day métti bu leen dalee, waaye ñoo xam ne dañu yëg benn méttit. am na yeneen yëg-yëg yoo mën a yëg, lu mel ni wen yu jékki-jékki mel ni lu gën a tuuti, wen wi mel ni lu dayo yi dafa wàññeeku, wala cusu wen wi mel ni lu suulu, wala wen bi mel ni lu xaw a xonq changé couleur, wala nga toog gis sa wen di xel di génne ndox. kooku nag jar naa bàyyi xel. boo gisee jigéen li ci ëpp seen wen yi di am jafe-jafe, lu mel ni li ma njëkk a wax mooy nodul donj yooyu, dafa fekk jigéen day am li ñuy tuddee fluctuation hormonale. jigéen ay hormonam du toog benn place, parce que jigéen fi muy jaar moo tax. waaw jigéen day gis mbaax, jigéen day wan lor, jigéen day nàmpal, kon jigéen ay hormonam normal du yomb. waaye seen système immunitaire moo leen di dimbale ba yooyu du leen def dara li ci ëpp. xeetu donj yooyu ni muy ñëwee sax mën na demee noonu, parce que jigéen système immunitaire am moo ëpp doole bu góor. neexu la wax nag waaye mooy dëgg, parce que suñu borom du juum, xam na jigéen fi muy jaar yépp. bu ay soldaaru yaramam nasaxoon kon waxatuñ ko, parce que jigéen fi ñuy jaar góor du fa jaar. moo tax seen système immunitaire moo ëpp doole. waaye daal donj yooyu jar na rek nga dem xool ko, buñ gisee baax na, buñ gisul dara ñu la du dara rek nga dalal sa xel. waaw nga dalal sa xel. yeneen yi mën a waral donj yooyu mooy yenn garab yi nga xam ne da ngeen koy faral di jëfandikoo, surtout yi ñuy tuddee pilule yi mën na waral yooyu. yaram mën na ko waral, yaram bu jékki dayoo. jigéen yu dul def sport loolu da koy yeb, toogaay benn place bu bari. jigéen ju gaaw a gis mbaax, bu teel a gis mbaax, wala jigéen ju yéex a saatlu, ju yéex a ménopause. waaw yooyu yëpp mën na ko waral, waaye mën na bañ a doon dara lu garaaw. seulement dem xool sa yaram moo gën a wóor rek. te it nga tàmm di bàyyi xel sa wen toujours, di ko palper, loo ci yëg rek nga dem ñu xool la. bu dee donj yi na nga xam ne ñooy nodule, da ngay wut huile d'amande douce nga di ko maase ci wen bi. huile d'amande douce nga di ko maase ci wen bi rek, bañ a tàyyi suba ngoon. nga dem wut curcuma xam ngeen ko, épice la. curcuma amul tur ci wolof, bu ma kenn laaj ñu ngi koy woowee ci wolof, parce que épice la bu fi cosaanawul, waaye am na fi curcuma ak nebedaay mooy sap-sap. kon sungufu curcuma, sungufu nebedaay, yaa xam loo ci am, waaye nañ tolloo ñoom ñaar nga mélanger leen. boo leen mélanger nga def kudd gu ndaw ci kaasu ndox mu tàng, kaasu bu mag bu nuggee nga segg ko naan.
boo xëyee ba ndékki ak guddi gi boo reere boo ko toppee rek da ngay dem ba da ngay xëy donj ba noonu mu ñëwee noonu lay delloo incha allah. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné